bismillah kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul Quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu yi incha allahu taala tey ñu ngi ñëw ci ba tey suratul baqara ñu toll ci téeméeru aaya ak ñaar fukk ak ñett muy wa iz ibtala ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qaala inni jaaciluka linnaasi imaaman qaala wa min zurriyati qaala laa yanaalu ahdi alzalimin suñ boroom ne wa is fàttaliku leen ibtala ba nga xamee ne natt na ibrahim rabbuhu boroomam rabbu mooy faacili ibtala kon yàlla moom moo nattu ibrahim wa iz na nga fàttaliku ibtala ba nattoo ibrahim rabbuhu boromam bi kalimaatin ci ay baat fàttalikul ba yàlla nattoo ibrahima ci ay baat waaye nag fa atammahunna nee na moo matal leen sunu borom nattu woon na sunu maam ibrahima ci ay natt yoo xam ne yëpp daf ko matal daf caa examen sunu borom tànne ko ca nag yëkkati ko def ko mu nekk imaam ci ñëpp kalimaat yooyu nag mufassiroon yi firee nañ ko ci ay mbir yu bari am na ñoo xam ne dañoo xool jikko yu rafet yi lislaam tagge ab jullit ak melokaan yi soxla ci doomu aadama yëpp ñu wane ne yooyu dafa daje woon ci moom wax ne moom mooy kalimaat yi boo xoolee ci alquran ci suratul ahzab mu naan innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat ba ngay daaneel fukki melokaan yooyu mu lim foofu ba ci maanaam qad aflaha al mu'minuun ci njëlbeen googu noonu mu ko andee ba ci boo xoolee ci suuratu tawba itam at-taa'ibuun al-aabiduun jooju alxaamidoon ji ba ca jeexental ba jikko yooyu am na ñu wax ne mooy kalimaat yi mooy melokaan yooyu nga xam ne mooy melokaan yi ku mat dëgg-dëgg am na itam ñu jàpp ne mooy ñett yi nga xam ne lu ci nekk suñ borom daf ko jaa nattu woon dañ gis ne taxawaay bu rafet la ca taxaw ndax sun maam ibrahim suñ borom nattu woon na ko ci jëmmi boppam yàlla jaral ko ñàkk bakkanam ba Namrud jëloon ko di ko sànni ci sawara te tiwul mu nangu caa tàbbi ngir gëm sun borom subhanahu wa taala ba sun borom moo ko ci musal ci qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman jooyu sunu borom it subhanahu wa taala nattu woon na ko ci doomi boppam muy Ismaayil waaye nga gis ni yàlla itam jaral na ko ñàkk doomam ba egg ci boppam sax moom mu doon koo xam ne mooy rendil boppam doomam muy lu tiis a tiis nit sax mën naa dem ba nangoo ñàkk doomam xañ na waaye nag egg ci doon kii tëral doomam di ko rendi ak ni doom mel ci waajur loolu lépp suñ borom jaral ko ko suñ borom it defoon mu tabe ci alalam amam daanaka lekk sax bala koy def dana dox lu sori ci xibla yi ngir gis kum wër kum bokkal lekk kum bokkal aw ñamam tabe woon lool kon ñett yi day yoo xam ne Ibrahima def ci matoon sëkk mboolem lim amoon bokkoon na ko jaami yàlla yëpp bakkanu boppam jaayoon na ko yàlla ba mu jar njabootam itam jaayoon na ko sun borom muy natt yoo xam ne benn rek woyu fu ci waaye nag fa atammahunna mu matal ko tax na mu yelloo nag li ko sun borom def moo tax qaala daa wax ne inni ndaka man jaacilu ko maa ngi lay def imaaman ngay imaam linnaas ñeel nit ñi inni jaacilu ko linnaasi imaaman ku la def laa nga doon imaam ci mboolem nit ñi def nañ la nga nekk njiit nekk royuwaay waaye sunu maam Ibrahima ci mbaaxam gi xol bu yaatu ba ak yéene ñëpp lu ma am tax mu ne wa min durriyati xaala mu wax moom Ibrahim wax suñu borom ne ko min durriyati ak samay sët
samay sët itam maa ngi bëgg nga tàbbal leen ci loolu waaye qaala sun borom tontu ko ne ko laa yanaalu du jot ahdiya sama kóllëre az-zaalimiina tooñkat yi duma daxalanteeg tooñkat yi ci di leen def njiit ndax dañ dul mat njiit te njiit duñ ko def ku ko matul nga gis foofu sun borom kon noonu mu def Ibrahima bi ko Ibrahima bëggee mu yaatu ba bëgg cee tàbbal ak njabootam yàlla dana ko déedéet nag ndax tekkul ne sa njaboot gépp rek ñoom ñooy maas ci jub mën na caa am ñu jub mën na caa am ñu ñàkk jub te ku jubati nag ñun yàlla duñ daxalanteeg moom ci di ko def njiit ndax du mat njiit ndax ba mu waxee ne wa min zuriyatihima muhsinun waaye am na ca wa zalimun li nafsihi kon mooy dana ci am ñu baax waaye dana ci am ñoo xam ne mën nañoo ñàkk baax te itam boo xoolee loolu rek moo am ndax sunu maam Ibrahima boobu ba nga xamee ne meññ na Ismail ak Isxaaqa Ismail ci la arab yi soqi ko mooy maami arab yi waaye Isxaaq moomu mooy maami yahudi ndax moo jur Yaqub nag ci la yahudi yooyu soqi ko te bari na lool ay kàccoor ci biir yahudi yooyu te kon ba mu ne wa min zuriyati bu yàlla nangu woon loolu rek kon suuf day gën a yàqu ndax ñoom dañuy dikk nekk ci kanamu nit ñi su boobaa te duñu jubal waaye nag yàlla ne ko nag déedéet ndax laa yanaalu ahdi az-zalimin moom daal ku ci jub rek ba yelloole nga am ñu mën koo jox wàccuwaay bi ñu la jox waaye nag ku ci mel na neen rek moom ñu daal koy féetile fa neen rek wa iz fàttalikul jaal naa ba ñu defee ñun yàlla albayta néeg ba te mooy kaaba gi masaabatan muy ab delluwaay li naa si ñeel nit ñi ñun yàlla ñoo def kaaba gi nekk jubluwaay boo xam ne ñëpp a koy jublu te ko fa dem rek bëgg faa dellu ñëpp a koy jublu te ko fa dem rek nammaat ko bëgg faa dellu boo xoolee mboolem ñiy dem màgg ku la fa gën a bari tànk rek ba tey gën a sax ci di la fa gën a xër ak di fa bëgg a dem doonul fu nit di doyal mukk ngir yàllaa fa def leer gu toll noonu moo ko def nekk masabatan linnaas ñëpp di ko jublu waaye tam wa am nan ak sécurité muy kóolute yàlla def fay jàmm dafa sécurité bu mat sëkk boo xam ne bu amee lu ko jëmmal ci zahir tam la ci ëpp doole baatin la ndax sun boroom moo ko fa def digle itam ab jullukaay ca maqaama Ibrahim fa nga xam ne Ismail ak waajuram Ibrahim bi ñuy tabax kaaba gi bañ ne ba miir bi xaw a jóg ba jotutuñ ko lañ tegoon di ca tabax di ca taxaw ngir tabax loolee mooy maqaama Ibrahim mu digle ne wattaxisoo min maqaami Ibrahima musallan wattaxisoo ngeen jàpp itam min maqaami Ibrahima ca maqaama Ibrahim mooy fa Ibrahima doon taxaw ak Ismail musalla def ko muy ab jullikaay gis nga ne boo demee Màkka ci aj gi soo dikkee ba def tawaaf juróom-ñaari yoon ci kaaba gi dañ lay digal julli ñaar rakka ci maqaama Ibrahim door a génn doxi li nga xam ne moom mooy Safa ak Marwa moo tax ba tey ab jullikaay lañ ko def saa boo wëree kaaba ba pare dañuy bëgg nga ñëw ba ci maqaama Ibrahim nga taxaw ci diggante maqaama Ibrahim bi ak kaaba gi julli fa ñaar rakka door a dem su dee jamono ji nga xam ne adduna daa gën a bari nit mbooloo ma di gën a xat dana xat ba xañ na fa nga bëgg a taxaw dëgg-dëgg doo ko man waaye mboolem li làng ak maqaam Ibrahim tam foo fexe ba taxaw julli rek daal di am julli gi tax ñuy wax wa a'idna ila Ibrahima wa Ismail an tahira bayti lit taifina wal aakifin wa rukaa sujud wa a'idna muy daalante nañu Ibrahima ak Ismail ñun yàlla daalante nañ ila Ibrahima wa Ismail ca Ibrahim ak Ismail doomam ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom lañ joxoon ndigal ñu doon tabax li nga xam ne moom mooy kaaba gi am tahira ci ñu laabal bayti ya sama néeg bi def ko mu laab sell li taifina ñeel ñi nga xam ne dañ koy dëgmal si te nam ma ko wërug jaamu
wala aakifina ak ñi nga xam ne dañ fay sax nekk fa di fa jaamu yàlla di fa am diir bu yàgg di fa def li ñuy wax li'tikaaf war rukaa sujud ak ña nga xam ne dañ fay nekk di ko rukoo di fa sujud mooy di fa julli ay ràkk yu baree bari mooy ñun yàlla ñu daalanteeg Ibrahim ak Ismaïl sant leen ñu defar kaaba gi te laabal ko soreel ko lépp lu yëllowul ak moom ay xërëm bañ faane sobe bañ faane ñu defar ko ba mu sell ba ñu fay ñëw di tawaaf mën a def lañ bëgg a def ci anam gu sell ñu fay ñëw bëgg faa sax ab diir di jaamu yàlla it man koo def ñu fay ñëw bëgg fa julli seeni naafile itam man koo def bu ne war rukon ak sujud ñaari baat yooyu ñooy ànd mooy ña fay boole rukon ak sujud te mooy julli ndax li taifin moom mooy ñi nga xam ne rek dañuy wër di tawaaf gi ngay wër di tawaaf rek ibaada la ak jaamu yàlla la bu dee wala aakifin nag mooy ña nga xam ne dañ faa sax mën nañoo sax toog fa di jàng alxuraan baa ñu sikkar tur yàlla bu ne war rukon ak sujud nag mooy ña nga xam ne ñoom dañ faa nekk di fa julli ba tey wa is qaala na nga fàttaliku ba waxee ibrahim ne rabbi yow sama borom ijaal yàlla na nga def haasa béréb bii baladan muy ab dëkk aminan bu wóor bu am sécurité war zuq te nga wërsëgal ahlahoo ñooñ dëkk bi mina samaraati ci ay meññent te nga defal ko man képp koo xam ne amana gëm na minhum ci ñoom billaahi ci yàlla wal yow mi ak bis ba al axira bi aji mujj mu ne fàttalikul ba sunu maam Ibrahima di wax ak sunu boroom maa ne ko rabbi ijaal haza baladan aminan yow sunu boroom yàlla na nga def haza baladan aminan béréb bii baladan muy ab dëkk boo xam ne aminan boo am sécurité lay doon jàmm rek moo fi xew war zuq ahlahu te nga wërsëgal waa dëkk bi itam mina samaraati ci ay meññent ndax màkk dafa bindoo noo xam ne meññent muy sax ni yomb fa lool ndax seen àll bi li ci ëpp ay xeer la ak i montagne ak yenn ti diggante yoo xam ne beeñ lay doon suuf su baree bari soo xam ne gàncax génn ci du yomb lool waaye tiwul nga gis suñ boroom subhaanahu wa taala bi mu nangoo ñaanam daf leen a jox meññent mu gën a seer gàncax guy sax daf leen a jox gàncax goo xam ne pétrole lañ koy wax nga xam ne moo ëpp valeur gàncax goo xam ne dafay sax di génn ngay watt ay doomam te tiwul mboolem liy ñor ci réew yi rek lu ci borom bëgg mu gaaw a jar te am ci prix bu baax foofu la koy yóbbu nga xam ne mboolem meññeent mu nit di jëfandikoo rek boo demee ci seen marché da nga ko fay fekk te la ci ëpp saxewul foofa ñorewu fa waaye ba mu ne war zuq ahlahu rek na nga leen wërsëgal mina samaraati ci meññeent yàlla def na loolu ndax fu meññeent ñore rek ñu andil leen ko la leen lu waay baaxle baa mu rafetle ko te bëgg ci prix bu baax te di ko jaay rek andil leen ko bu dee ba ci àdduna bi fii ne mboolem yi ñuy liggéey tamit yu méngoog jamono te xam ne ku mën dara dana ko soxla yi ci ëpp foofu lañ koy ëpp njëkk a déclaré di wane ne am nañ matériel bu bees buy jaay ndax xam nañ ne am nañ njëkk te dañuy fay nga xam ne suñ borom kon jox na leen wërsëg woowu leen suñ maam Ibrahima fàggul ba noppi tam meññeenti moom mu tudd ak fu mu mën a saxe ci àdduna ma ngi fay egg si ñu di ko jariñoo waaye nag suñ maam Ibrahima bi muy ñaan gi ba tey da koo gàttal ne rek man amana minhum billahi wal yawmil axir loolu nag maa ngi ko sàkkul nag man amana ku gëm yàlla minhum ci ñoom mooy man amana ku gëm minhum ci ñoom billahi ci yàlla wal yawmil axir ak bis bu mujj ba waaye foofit nga xool li ko suñ borom tontaat rek daf ne ko xaala yàlla wax ne waman kafara ak ku weddi itam waman kafara ak ku weddi itam du tee danaa ko wërsëgal nga gis suñ borom aw doxalinam bam ne Ibrahima def naa la nga nekk imam sun maam Ibrahima xër ak yéene njabootam lu baax ba ne wa min zurriyati yàlla nanguwul da nekkoon laa déedéet laa yanaalu ahdi zalimin
fii itam bi mu ñaanee wërsëg bëgg ko yamal rek ci ñi gëm yàlla ba tey yàlla nangul ne ko déedéet wa man kafara ak ku weddi itam kon yàlla dafa am aw tëralinam woo xam ne doomu aadama mënu koo soppi walan tajida li sunnatillahi tabdilan ndax àdduna xéewile rahman daf fee nekk te xéewile rahman jaam ñëpp la ko yàlla sotti joxu ko rek ñi gëm yàlla bàyyi ñi weddi yàlla kullan numidu haulaay wa haulaay min ataai rabbika wa ma kaana ataau rabbika mahdura loolu xéewile rahman la yàlla xañu ko kenn moo tax sunu maam Ibrahima bi mu bëggee mu yem ci julli ñi rek moom wërsëg wi mu ne ko déedéet wa man kafara ak ku weddi itam danaa ko jox waaye nag ku weddi liñ ko jox da ko dul amal njariñ ndax da ciy gën a bew rek ba gën a yóbbu boppam sawara ab julli nag lañu ko jox dana ko dimbali ko ci lu baax ba gën koo yombalal aljanna moo tax ki weddi yàlla sunu borom ne fa umatti'uhu danaa ko bànneexal xalilan lu néew li mooy dunduk àdduna moo tax ñi gëmut yàlla sax booy xool da ngay defee ne ñoo ëppale alali àdduna waaye loolu lépp suñu borom da leen ko jaayee rek li wax ne innama numli lahum li yazdaadu isman da leen ni muñandil rek te xam ne loola ñoom bàkkaar rek la leen di dolli ngir gën leen a nuural sawara moo tax ne fa umatti'uhu danaa ko bànneexal xalilan lu néew waaye suma ginnaaw ba adturuhu danaa ko loruloo ila asabin naari jëmi ko ci mbugulum sawara wa bi sa tabann almasiru mujj ga mu ne fay ñi mujj gu ñaawa ñaaw la ba de suñ borom delluwaat ci fàttaliku lii muy wa is waxoon na wa is ibtala muy lum ñuy fàttali waxoon wa is ja'alna al bayt ba tey muy ak fàttali waxoon na it wa id qaala ibrahima rabbi jacal hada baladan aminan tey mu delluwaat waxaat na wa id yarfau ibrahimu alqawaida ba tey wa id kon na nga fàttaliku yarfau ba muy yëkkati ibrahim alqawaida kenu ya min al bayti ci néeg ba wa ismailu ak ismail na fàttalikul ba ibrahima di yëkkati kenu yi néegu boobee nga xam ne mooy kaaba ga moo ismail doomam dañuy def fondation Kaaba ga di ko yëkkatiwaat di ko tabax ak ñaan nga doon ñaan seen borom maa nga doon wax naan rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim rabbana yow sunu borom yow mi nga xam ne yow yaa ñu bind te itam yaa ñu moom ñu bokk ci sa rububiyya bi muy sa moomeel gi rabbana yow sunu borom taqabbal yàlla na nga nangu minna ci ñun lii ñuy jëf te di ko def ci sa ndigal yàlla na nga ñu ko nangul innaka ndaka yow anta yow ci dëgg-dëgg as-samiu yaay aji dégg lépp lu ñu wax al-alimu te yaay aji xam lépp lu ñu jëf ñaan la goo xam ne ñaaninu ko xam yàlla la rabbana taqabbal minna loo sonn ci mbir te yàlla nangu ko rek du la amal njariñ loo sonn ci mbir te yàlla nangu ko du la amal njariñ moo tax mu ñaan yàlla nangu jëf ji su la yàlla nangul sa jëf la mu waxoon rek a cay am amilatun naasiba muy jëf ba sonn te du tee tasla naaran aamiya mu jaaroo ji sawara mu ne nag yàlla yow yàlla na nga ñu nangul suñuy jëf rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim mooy wér na ne yow moom yaa ngi dégg lépp lu ñu wax te yaa ngi gis itam lépp loo xam ne ñu ngi koy jëf nit ki lépp lu mu wax dana tàbbi ci dégg-déggu suñu borom lépp lu mu jëf itam dana tàbbi ci gis-gisu suñu borom subhanahu wa taala jàllaat wax ne rabbana yow sunu borom wa ja'alna yàlla na nga ñu def muslimayni ñuy ñaari jullit yu la jébbal seen bopp muslimayni ñuy woy wommatu làkka ñeel la wa min zurriyatina ak suñuy sët nga def leen ñoom itam ñu nekk ummatan muslimatan làkk suñuy sët itam nag leen def ñu nekk umma boo xam ne dañ lay jébbal seen bopp boo xoolee Ismaïl bii nag moom yàlla def na ci la arab yi soqi ko mel na ne itam doo wax ñu ne ñëpp a jub waaye wax dëgg wuute nañoo nag ña nga xam ne ñoom ñooy yahudi yi kon ba tey da ngay gis ñaanam googu yàlla nangu na ko wa ja'alna muslimayni laka wa min zurriyatina nga def ñu ummatan muslimatan lak
ñu nekk xeet woo xam ne dañ lay jébbal seen bopp wa arinaa te nga wan manaasikana suñu béré bi jaamu nga xamal ñu nuñ lay jaamoo ak fun lay jaamoo watub te nga jéggal alaynaa fi noonu innaka ndaka yow anta yow ci dëgg-dëgg at tawwaabu yaay kuy jéggale gi ar rahimu yaay ku bari ki yërmande innaka anta tawwaabu rahim wax ju dëgër la insha allahu taala kon bu ñu dellu siwaatee rek gën koo topp ak yéen baax a baax